assalamu alaykum suñu mbokk internet yi ñëwaat nañu di leen bëggé di leen contané ginaaw biñu santé yalla julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di sant suñu ñaari wajur yi di leen ñaanal fuñu jëm gënal leen fuñu joggé ci bakk sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu fi seen wajur yi def yalla may leen gudd fan ak wër ak wër lay ñu dundu ba seen wajur fekk seen ndariñ tay nak yeen ngi encore ci seen émission deulis di ramadan tay ma leen di présenter ko xamantene ku min plateau la ko xamantene ku jambaré la jambaru fakkatud jigen jo xamantene tay duné suma don goor ma sha Allah té la xey gudé wacc falawul ray goor ma xamanté ak mom nak fi nga xamantene mom moy evon prot ci ndaysan suñu wajjo jo nga xamantene momit ma sha Allah ci limuy liggéey da ci def fulla ak fayda ak jom ak rigueur muy ibou gay ñing koy nuyu bu baaxa baax ak ñom papa tiar tay nak mo bëgg sama xarit bi di ndéla ñu xamantene depuis evon prot ci njabar mu ma daan toggal ay plat yu doy waar so leen musaana gis may tourner sawar rek wajangi a part ibou gay ak ñom papa tiar ak ñom ñoo ñom tafa ak ñom asana ñoo wajangi ni légui mo bëgg mu wax ñu tay lan lañu indi ndéla assalamu alaykum mama maalaykum salaam maa ngi lay ziar maa ngi lay fay sama nuro wala sama nuro wala sama sa wa ni nuyu suñu mbokk internet yi di jéggalu ci temps bi nag lu yàgg disparaître na machallah liggéey la liggéey bi rek waa mais maa ngi nii ñëwaat naa ci les délices du ramadan tey nag ma indil leen jus bu neex yow ma defe ne da ngay beñe nga na man mais lii poudre la waa lii poudre ul la ok xam nga ul temps boy waaw bu ma nekkee xale ñu ngi ko doon tàmm ci ay doom ba nga màcc ko doom yi génn merci boo ko xollee ci fi mu war a nekk voilà loolu rek lañ ci xamoon waaw mais léegi nag mën nañ ci defar ay jus mën nañ ci defar ay gâteau mën nañ ci defar loolu ndeela xola ndeela jaratul ñu dem fenn ndeela dama oor te xam nga magum jëmm woor taxaw ci plateau delis di ramadan ah xamantene dañuy togg ay plat yu rare ma defe ne plat yu rare yi jeex na tey nga indil ma ay jiwu ul waaw ul laa lay indi ci réew mi fii la am dañ koy defar nag mu bëri vitamine maanaam juddoo ci réew mi la merci yow yaa juddoo ci réew mi waa màggee ci réew mi waa machallah tekki ci réew mi mais nag am expérience ci li ñuy bay yu sew sewaan yi nga xamantene moom la ñuy bay ci réew mi yaa mën kay présenté waa léegi dañuy commencé rek poudre ul bi moo ngi nii mën nga ko am si marché yi boo demee nag buñ ko walee ba pare des fois day am yoo xamante ne dafa xaw a xajam da ngay ñam di ñam ba jot boo xam ne xajamul nga jënd ko. ok voilà dañuy soxla sucre. sucre dañuy soxla fruit de passion. fruit de passion waa ok boobu tam am na fii. da ngay soxla sucre vanille. da ngay soxla vanille. vanille da ngay soxla extrait. extrait orange. orange waa ok pour yokk ko vitamine yi booster. kon lii pour boo wooree ba ngoon jot waaw boo ko naanee mën a jaagar jaagari kon lii kan tey suma ndogoo ci délice di ramadan damay daal di am force dem tuuti sport jaagar tey course du mer kon tey voilà lu ñuy tàmbale ñu tàmbali ci kii bi poudre te xam nga ndeela xam nga lu ma ci neex mbaa xam nga ne lundi lundi altine laa la wax de ci ñi déggul lundi waaw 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 4 heures waaw mercredi 4 heures vendredi 4 heures ah loolu neex na nga dugg sa chaîne YouTube tape délice du ramadan ñu tegal la plat yu doy waar day tax sax nga mën ko reproduire balaa ndogu bi di jot ah xam nga ci loolu ah ñaw délice amul amul da lay teel a préparé yow balaa 19 heures a jot am nga fi temps reproduire daal di teg ci lu gaaw ci lu gaaw tout ta teew acca ñu dem voilà gis nga def nañ ci ndox bi léegi nag dañ koy mélanger waaw waaw kon Sénégal am na fi yoo xamante ne jaruñu koy jéggaani jaru ko lii mën nga si defar ay gâteau mën nga si defar ay jus ok lu la neex rek ok voilà lépp si produit Sénégal yi maa la ko wax bay dunde bay dunde dañuy wax ne délice mag daal mooy waaja ñëw moom rek ko fiy def nag de
kenen ku ko fi defati photocopie lay don ay yow tam ko fi ñëkke xana xamone jakarlo bala neex ñe jakarlo baña baña xale bi ci bopam mo am xam xam ma sha Allah billahi wala ndax nak lo donu mu deugar ta do ko jang nak ci ndayam donu ko ci ndayam pour xam xam bi billahi gaay dañuy xaar dañuy xaar de barkam xamé wala gis nga dañ koy ni damay fouetté ba mu lisse wow. ma soga doli ndox wow. après ñu ségg ko mais il faut mu lisse pour grumeau yi ok yépp mëna dañ wa légui mënuma def lén comme fu mu nekk ni lundi wa hein 16h wa mercredi 16h wa vendredi 16h wa nga tapé sur YouTube dal di dugg ci fi nga xamantene moy délice du Ramadan fék fa recette sama saté ñam dooma bolé comme dama or sama digënté ak yow kessé en plus yow sama nuro walé nga ko la bolé xarama la wala ma bayyi légui mbok jot xarama ñu ko légi dañ koy ségg voilà ñu ma téel tam ñu ju xama juufel yeb ñobeli du nga lax de waaw du nga lax du nga lax de ba ñu koy gis naan li nga lax la waaw sam ben nek mbayen ni waaw wargé ni defé né nga lax la nga lax ko ci melni imam touré cheikh malis may jité jumaay malis mbaad té mo defé né nga lax ni du nga lax de li oul la oul ji la mu ngok imam deng nga du paré ñu yakal ko ci rek imam ahmed touré du deng nga wa du nga lax ji la buñ ko ko yakalé sax day sa wat ci julli bi ma la ko wax né day julli normal kon bu boba mom yag na julli normal way bu boba day gëna sawa ma sha Allah ñu ngi koy ziar lu bëré bëré borom xam xam bu yalla baax ma sha Allah ma sha Allah xere ak mama li yépp daf ci wara dañ okay. parce que yi ni xam nga ñom dañ koy wol xamna ci machine lañ koy wolé wolalé xox yek yépp moy waral mu am li donc du coup boko ségué gis nga ni lay def gaay yeena ngi gis day dañ yalla way li ñu dem raxasi ko ñëwaat ñam bëgg na ko ci nak ndaysan xam nga luma ci gëna neex ndela wa mama set gi nga set dafa baax nga nekk ci wañ di raxas di fompo lu rax lu tilim wala lu tak nga daal di jël dégager nettoyer fompo ba mu set ta lolu la gis ci délice mak lolu mom c'est normal parce que bañ nañ ko bay wax slogan togu erreur bu ndaw bo ci def mën nga ci soit nga yobbu nit ko hôpital wala nga yobbu nit ci morgue ba donc c'est toujours important boy togg ngay nettoyer di raxas di défar telle sorte que nit xam nga mir dafa grave li ciy dugg dafa grave donc nga def de telle sorte que lek bi ngay joxe mu set and ak sel machallah voilà légui nak fan lañu tollu ndéla légui dañ koy dali bu set bi machallah yok tiaf ka rek waw li fruit de passion la fruit de passion mo dañ ko mixer dañ ko mixer voilà légui dañ ko ci dali def ko ci def ko ci du moins non dal ni ngay toggé neex na ma li bir mo kasso yam sirop d'orange la ok voilà sirop d'orange ni dali ci def gaay yéne ngi xol ko ko mo dul dok fu nek ni mu ñal ya ndaw na legi li vanille vanille dañ ci daal di def tout def ci touti voilà oskla li sucre vanille sucre vanille daal di def ok xalé yi yéne ngi xor gis nga déjà ngok ci ngi ka ça sent bon ngi xéñ nerf très bon légi nak dañuy daal di jël
sucre dal di def lela bo defé sucre dal xéli xamna légui dañuy nat sucre bi comme nak quantité bu ñu défa dafa bari donc dañuy aussi dañuy baña sucre ba mu saf de trop parce que sucre bi il faut ñukoy moytu c'est pas bon pour la santé mais aussi nit de nga wara jël sucre mais nga limiter quantité bi nga jël légui ci lañuy basé wék dal di def sucre légui bi moy 3e dal di def 4e rek mu jé duñ ko sucre bu bari manam jus bo ci def rek ak quantité bi ko wara sucre oui mais ko wara jus bo ci def rek ak quantité bi ko wara sucre wa nga def sucre lu yem dal mu baña mën na saf mais mu baña saf de trop d'accord voilà nga yemale sucre parce que amna ñi nga xamantene bëgguñu sucre amna ñi nga xamantene aussi bodé da nga am ko diabétique soit nga défaral ko jus bi sans sucre wala nga défal ko ak sucre diabétique voilà mais est-ce que mën nga ko nan do ci def sucre mën nga ko nan té do ci def sucre kay bo dafa neex déjà ak fruit de passion biñ ci def ak ki bi extrait d'orange bi ak ki essence vanille bi mën nga ko nan sans sucre ñi nga xamantene amuñu problème di nan sans sucre dañ koy nan facilement sans sucre inchallah voilà donc mo ngi ni paré na wa dañuy daldi xéli suñu carafe dess suñu glaçon li ci dess nak ñu daldi koy jël kan ban imam nga xon yobul ko légui imam mohammed touré ñu yobul koko ci maris voilà mo bo jité juma maris bi ñu yobul koko mais nonu la bëggé ci ji bi boko ko joxone day tax mu gëna sawar buy jité voilà dañ ko koy yobul d'accord ziaré ko ko rek mi ngi nonu kon ba machallah kon ba manako delice mak ci ngay amé ay plat yu doy war waye ci ngay gissé ay ji yu mucc ay machallah sama xol dafa fer fu mu néni yakantina han ndogu jot han xam nga né heure bi 4h han na ta bi ga way ndax ñu mëna jëfëndiko légui rek acca ko voilà légui dañuy daldi def glaçon rek def ni da fay bax bokoy servi da def sa ñetti glaçon merci daldi yëngal ba ki grain ou fruit de passion yi genn daldi jël rek gis nga am nga li bo ndogo rek dolli tuti pa ma sama plat la bobu mako mom bobu mom sama palata mako bax mo wa bax na bayima tegal la ni kon bala ndogu day gëna sedd très bien mu wacc leg ma defal benen pour ki ni jakarlok ñun tayab ñu kan la goné ki maré di ñu xol nan tay ki tay bu ndogo du nan ci jibi bi dafa ko lu yem doyna li ba dolli tuti doyna yamal fofu tegal mayam wa doyna manem sa war xale bu rew bu doy war waaw manako yene ngi won ci sen plateau delice du ramadan tay nak ma len di wax rek ne len ki ma invité mom moy ki nga xamantene mom moy ndela xale bu jambaré xale bu bo xamantene ma sha Allah dafa batante xale bi nga xamantene moy jigen ju mon gor neena len ca evon pro la ko xamé ca ibugay mom nga xamné mom moy jambaru faq teud ak ñi nek ci ginaaw ma gis ko fa mu doon jambar nak di fa togg lu am solo mais tay ji lama présenter xej na ci kanam mën na ma présenter leneen mais guddii yi ñu tollu xam nga bo woré ba dok sa put day wo di nga soxla lek mais nan gi mo lay gëna saxal da ngay faible kon légui nak lan ngay wax gaay comme dogo ngi waja jot te boy nan nga nan lu consistant merci te jus bi dafa consistant mi ngi non dafa am ay vitamine gis nga ko neexna gis nga nu muy xegn ni rek mu ngi bëgga yaq suñu koor nak yaq nako ba paré légui ku bëgg defar jus bi
ji oul bi nga xamantene mom nga ñu présenter ndela ban numéro bu féké amul temps ban numéro la la mëna joté pour nga défaral ko ko servir ko ko rapidement wa ñun mom dañ koy défar livrer ko ko du moins livrer lako ak yeneen ak yeneen dañuy daal défar ay plateau ok yépp yu baax daal dañ koy défar da nga daal di woté ci 78 186 72 72 waxat ko 78 186 72 72 mi ngi non Voilà. 78 186 72 72 moy numéro bi nga xamantene boko wowe rek da ngay jot bo ci wote da ngay jot ki nga xamantene mom moy ndela mu présenter len plan yu bax yu am jom mais ba tay buñu faté mbok suñu mbok internet yi ne len lundi mercredi vendredi nañu tapé délices du ramadan voilà 4h ñu daldi am ay plaque ay ji yu am jox té digalté 4h sel ak 19h 19h mën nga ci reproduire daldi tek and ak sa njabot ngén ndogu délice magé rek kon délice mag ci kaw ci kanam avancé okay